asalaamaaleykum ami téléspectateurs yi ñuy seetaan am di am mbégte ak contentement saa su nekk rek di jàkkaarloog yéen seen bile émission ñu ànd ci ak site bu mag bi nga xamante ne fa tubaarfakala macha allah lañ naan tungu ne du teew ñu nataal ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn waaye fasu naaru góor nag dawoon ndawul ak mbaya buñ ne ban site la Star Actu TV ñu daal di fas yéene ànd ak yéen rek wan leen li nga xam ne moom ngeen di bëgg gis saa su nekk waaye nag tey ñu seet si ndaanaan boo xamante ne nii fa tubaarfakala ndaanaan kulli fadri la ci wàll gi nga xam ne fa la nekk buñ ne fii boutique bi ñu nekk muy boutique gu Maya war ngeen xam ki fi nekk duma leen ko wax da ngeen di dugg rek ñu découvrir ndoo ko ensemble bu ko defee ngeen xam ni ki ñu invité tey ki ñu dalal tey ci suñu émission bi du ko ndaw ci réew mi ñu nekk ni ay ca topp ma ñu xool ki ñu invité waa kay ndaanaan laa ngi noonu ndaanaan laa ngi noonu soxna Mariam Sy alias Mère Bandi comment tu vas maa ngi fi rek Ami Collé. soxna Mariam Sy alias Mère Bandi nga ne salaamaaleykum non man du ma Mère Bandi Mariam Sy laa tudd alias Naar Diop. alias Naar Diop. waaye avant ñuy tàmbali suñu waxtaan yi fas yéene ànd ak moom visiter lieu bi nga xam ne fa lañ ko fekk bu ko defee ngeen xam ni kii du femme benn métier femme 12 métiers la waaye femme 12 métiers nag dafay baax nga fekk ko fa mu nekk nañ leen ànd ak moom mu wan ñu li nga xamante ni fa la nekk muy bërëbu liggéeyukaayam dafa bari ay facettes nag. ayca kon ni ma leen ko diggee woon rek nee na leen yéen a ngi ci seen bile émission ngeen ànd ci ak seen site bu yanj bi di Star Actu ki ñu dalal nag tey ni ma leen ko waxee woon rek mi ngi nii toog lu ne fàng kenn du ko jeex Mariam Sy lañ koy wax waaye alias Naar Diop Mariam noo def. maa ngi fi Ami Collé. yaa ngi ci lan. maa ngi ñàkk solo ci job bi comme ni nga ma fekkee rek comme dab. ayca nuyul téléspectateurs yi lay seetaan ak say soppe yi nga xam ne ñoo nekk partout dans le monde. asalaamaaleykum maa ngi nuyu téléspectateurs yi may seetaan yëpp ak sama mbokku jullit mbokki taalibe yi di jaajëfal ñëpp di la remercier itam ci invitation bi. kan mooy Mariam Sy. Mariam Sy mooy mu ngi ki nga gis rek Mariam Sy daal moom benn nit ku simple la di dund laay fam tranquillement nekk actrice comédienne en même temps mannequin donc Mariam mooy kooku daal. lan moo la dugal ci li nga xamante ne moom mooy rôle bi nga interprété ci Madior ak Dior ba tax tey macha allah je touche du bois buzz boo am nga am ko lan moo tax nga dugg ci rôle boobu. lu tax ma dugg ci rôle boobu wala moo ma dugal ci série bi. non rôle bi. personnage bi. waaw en fait personnage c'est aussi simple comme bonjour boo nekkee yaakaar naa ne actrice yaakaar naa lépp lu la jox lu nekk war nga ko mën a incarner su dee li ngay woote ci yow mi ngi ci yow actrice bi ngay wax moo tax dama koy def ak fierté dama koy def loo xamante ni amul tricherie c'est naturel comprendre nga donc moo tax yaakaar naa je pense que rôle bi réussir naa ko si je peux dire entre guillemets waaw donc mooy loolu. lan au fait bi nga xamante ne nii tey yaa ngi ci mannequinat bi d'accord yaa ngi toujours ci mannequinat bi mais lan moo la poussé ba tax nga dem bàyyi mannequinat bi wëlbatiku dem rejoindre ñi nga xamante ne moom mooy comédienne bi. non bàyyi ma mannequinat parce que récemment rek défilé naa Collé Sow Ardo c'est juste que temps yi en ce moment c'est un peu calme parce que défilé amatul comme lu ñuy wax rek coronavirus dafa dugg mais pandémie bu metti bi nga xamante ni laal na ñëpp donc ce qui fait que lu bëri dafa stand by moo tax même milieu mode bi moom maa ngi ci ba léegi mais c'est juste que yenn défilé laa dul defati mais défilé yi nga xamante ni am na solo mooy styliste yu mag yi dinaa leen défilé mais le reste duma ko def. en fait lan ngay wax sa mbokku jigéen yi nga xamante ne ñoom tout le temps ñu ngi ci milieu bi mais ràññeewuñu défilé bu ndaw ak bu mag parce que nit ki tamit parfois day baax nga natt sa bopp comme yow tey ni nga demee ma natt sa bopp sentir ni man mii kat lii waratuma waaye dafa mel ni am na sa ay naataangoo yoo xam ne ba tey ñu ngi ci link boobu wàccaguñ ko. waaw loolu dama leen di ñaan rek ñu jéem ko soppi parce que dafa am loo xamante ni tolluwaay la dépassé ko def ba passe bàyyi ko toll ci def ko man yaakaar naa ne 2001 ba léegi maa ngi ci milieu mode bi 2001 ba 2021 presque 21 ans de carrière la donc moo tax ma ne yenn défilé du ma ko def parce que li ma am loo xamante ni bu ma ko dépassé dama koy bàyyi tolluwaay la nag parce que mën naa wax ni maa ngi presque fin carrière moo tax yenn défilé yi nangootuma ko def mais ñaan sama mbokku jullit yi nga xamante ni tolluwaay boo ci tolloo da nga koy def boo ko dépassé nga bàyyi ko parce que liggéey boo ko liggéey te gisoo si boobu amul benn njëriñ yàq sa der la tilimal sa der te jaru ko parce que suñu milieu bi du ma nee milieu mode rek c'est partout que ça soit milieu artistique bi ñu nekk ci bureau bi ñu toog feneen ak feneen liggéey boo gis la sa ba bàyyi liggéey booy liggéey am ci fulla ak fayda ba ku la gis naw la parce que man boog sama philosophe loolu la je sais pas keneen moo tax ma leen ñaan ñoom ñi ci nekk def naka sutu noonu ñu ko bàyyi parce que liggéey boo demee ba jëriñoo tu la nga bàyyi ko. avant ñuy dugg ci sa carrière artistiquement comédiennement dañuy daal di xaw a xuus tuuti rek ci li nga xam ne moom mooy fi nga nekk muy mannequin bi ñu gis ne ñu ci bari tey jamono jiñ ciy nekk c'était trop difficile pour ñu nekk ci est-ce que jafe-jafe yooyu daan nga ko dund. non je peux dire que moment bi ma ciy nekk man amuñu jafe-jafe dama koy wax à chaque fois sama interview man mosuma am jafe-jafe ci milieu mode bi parce que jëm si yàlla si dama koy ñaan Ambroise Gomis moom moo ma formé ma jóge ci moom jaax ci Amish jaax si yu jaañ moom tam dama koy ñaanal donc man difficulté bu man kenn wax dañ ko dund ci milieu mode man dund ma ko
parce que Ambroise sama maam moo ko jàngal alxuraan ba bu wàcc kaamil ma ñëw ci moom donc mu am yoon bi ma teg c'est juste ça mais difficulté man gisuma ko. donc doo yëgee difficulté léeg-léeg dañu doon wax naan ñi nga xam ñoom ñooy mannequin yi en général la plupart dañ leen di jouer loo yenn rôle yi je peux dire rôle parce que àdduna lépp rôle la mais tey da nga doon gis benn mannequin boo xamante ni dañ koy proposer ne ko défileel ak 2 pièces est-ce que arrivé na la ci sa carrière nga défilé ak 2 pièces. waaw mos naa défilé ak 2 pièces mais dama ko sol soutien bi moo nekk ci kaw mais dama sol jean ci suuf mais soluma 2 pièces rek défilé ko parce que kuy mannequin ku ne di nga jaar ci lool mais dafa am par mën a waxatee li nga bëgg. parce que man dama ne sama yaram du feeñ parce que man depuis ma nekk mariée ba léegi kenn mosuma gis def naa 2001 ba léegi mosuma def lu gàtt parce que bëgguma ko ba nii du ma ko sol mais sama yaram da doon feeñ ci kaw mais sama suuf doo ko gis. site bi nga xam moom mooy Star Actu ñu dalal fii koo xamante ni nag comme ni ma ko waxee woon sànq rek dootul ku ñuy présenté ti ci seen bile émission bi. Mayam ñu gis ni léegi boo xoolee ñu ci bari dañoo rek daal di rek daw man kay ba dañ daw rek dem wuti ci télé yi. wuute ji li nga xamante ni moom mooy côté cinéma muy côté artiste beeg yu mel noonu yow en tant que du ma ne en tant que mannequin parce que fi nekk nii double kii nga nekk double façade nga nekk yaa ngi ci mannequinat bi mais en même temps yaa ngi ci li nga xam moom mooy milieu art bi dund nga ñaar yëpp naka nga gisee loolu. waaw sant yàlla parce que yaakaar naa ni nit ki buy daw di wut dara parce que daf ci gis avancement parce que comme li ma wax sànq rek soo gisulee dara mu jëriñ la doo fa dem. parce que milieu cinéma bi dafa toll foo xamante ne ni yaakaar naa ne ku nekk mën nga ci dugg mi man di yow moom la ñuy liggéey malgré maa ngi woon ci milieu mode bi ba léegi maa ngi ci néanmoins maa ngi ci milieu cinéma bi te milieu cinéma bi daw ma uti ko dama dem ma invité woon benn 8 mars comme man toj rek laay wax ma wax fa lu rëy ndey fi léegi seetaan ma wax fa lu rëy ndey asu woo ma ni ma sama patron daf la soxla man ko sa patron ma waa Aliou Ndiaye dina nga ñëw fa ma ñëw ndekete moom dama fa toog di wax naka su dul noonu mu woo ma loolu ma dugalaat ci milieu théâtral mais man bàyyi woon naa ko bu yàgg parce que dama joué woon benn série bu tudd Ndeye le destin d'une villageoise ma joué woon ci rôle Caga donc sama yaay famille bi nekk di kaas waaw famille bu bi nga nekk waroo joué yenn rôle yi xëccoo bi ma bàyyi def stand by bàyyi continuer milieu mode bi loolu moo dugalaat tey ci milieu cinéma bi mais ça pas dire que gars yi dañu daw uti ji ko mais dañu gis ni lépp loo gis moom avancement ñu dañ ko dem fekk te moom ñoom bu ñu dem les gars yi ñoo leen di woo parce que dañ leen soxla. mais comme ku ci mel ni yow tey gis nga ni kat ñoom ñooñu nga xamante ñoom ñoo nekk ci côté mode bi dawut si li nga xamante moom mooy milieu cinéma bi est-ce que baaxul tamit comme yow ni mu la ko jaralee parce que léeg-léeg nga gis benn mannequin boo xamante ne ni day ñëw jouer loo xamante ne nii franchement du adéquat ak li nga xamante moom la population bi soxla yow tey xëy na jox na benn rôle boo xamante ne ni ku la xam ni Mariam Sy ak rôle boobu ça n'a rien à voir mais dañ ci gis ñoo xam ne tey seen i cër pour ñu wane ko du dara ci ñoom. waaw loolu ñoom la man je ne blâme personne. parce que lu waay def lu nekk yow la concerné peut-être seen rôle wala image yi moo ko laaj ñu def ko mais man dafa am yenn image yoo xam ne du ma ko def parce que benn dama nekk soutien de famille dama am doom ju jigéen comprendre nga donc sama yaay dafa feebar dafa nekk mag moo tax yenn rôle yi du ma ko joué mais rôle beneen bi ñu ma jox xam naa li mu mën a wax mooy sama yaram du ma ko génne mais beneen rôle bi ñu ma jox dama koy joué ñoom nag blâmé wu ma leen parce que peut-être scénario bi moo ko laaj wala peut-être tenue bi moo ko laaj moo tax ñu def ko parce que tout le monde est libre de faire ce qu'il veut. donc je ne blâme personne. mais en tant que porteur de voix tu penses que ñoom le fait que ñuy wane seen i cër ci télé bi est-ce que rafet na ci jigéen. non rafetul ci jigéen mais comme je te dis rek peut-être scénario bi moo ko laaj. scénario bi laaj ko est-ce que jar na tax nit di ko def. waaw parce que ñuy bind xam nga ñuy bind scénario ay nit yu mature lañu c'est des nit ñoo xamante ne ñu responsable lañu ñoom ñu dama bind seen scénario ñëw ñu la tenue bi parce que yow da ngay jouer artiste nga ma naan da ngay ñëw ñu la Ami Collé tenue bii nga war a sol yow yaay xool si ça t'arrange tu la mets si ça t'arrange pas nga bañ ko def man damay daf may arrivé ñun ma lii man la duma ko sol comprendre nga lépp loo gis rek discussion la mais scénariste mooy bind ni teneem lii la yow yaay xool bu la arrangé nga def ko bu la arrangé bu ko def c'est juste ça moi je ne blâme personne parce que dama nekk ci milieu boo xamante ni xaw ma tey la xaw ma suba la donc je respecte tout le monde ku nekk sa liggéey ni mu la ko war a defee danga ko def mais loo mënti def rek jël sa responsabilité. c'est très important ñu gis ni Mariam nga dugg ci benn rôle boo xamante ni da nga ciy dugg macha allah rôle bi cartonné est-ce que amoon nga yaakaar ni bi nga dugg ci Madior ak Dior bës bi nga xam ne tey suñu borom moom la def nga am ko est-ce que amoon nga ci yaakaar. waaw yaakaar naa képp kuy dugg ci liggéey di nga ñaan yàlla mu avancé parce que ñun ñëpp ci loolu la ñuy jublu ndax liggéey bu avancé wu ñun mënuñoo fayeeku parce que kuy dugg ci dara bu avancé wul mënoo fayeeku parce que nit ku la jël ba yaakaar ci yow yaakaar naa lu mu soxla nga ko jox kon ñu dañuy sant yàlla di ñaan mu gën a avancé te di xaar yeneen ak yeneen ñu ñëwagul. yan retour nga am ci Madior ak Dior. macha allah retour yu baax gars yi dañuy xaw a confondre tuuti comment dirais-je image ak personne ak personnage mais boo leen expliquer bu ñu demee ba xam scénario bi xam but bi dañu comprendre donc ñoom dañuy wax nii rek mais amuñu problème aw ma si benn problème de toute façon non
mosula ci dab rek mbéj la. non du tout mosul am. ban regret nga gën a am ci li nga xam ne moom mooy milieu mannequinat bi nga nekk. milieu mannequinat amas benn regret parce que ba léegi maa ngi ci donc aw ma ci regret moom li ma la wax sànq rek koko milieu bi dugg naa ci ba ni ma ci nekkee tey aw ma ci benn regret te aw ma ci benn li gars yi di wax métit wala ay tentation non mosuma ko dund donc aw ma ci regret. nit mosul yëg ci chantage mooy genre promotion canapé yi ñuy wax dafa am ci milieu bi dal na la wala dalu la. loolu du ci ñàkk mais nit ki da ngay gëm sa bopp yàkkamti nag yàqule parce que dañ teg ñaari yoon bu baax ak bu bon yaay xool bu da nga yàkkamti comme li ma wax sànq rek ci liggéey lépp la que ça soit ci milieu cinéma bi ñu toog ci bureau bi ñuy jaay ak ñu taxawaalu ñaar yoon la rek c'est à toi de choisir donc tentation yi moom du ci ñàkk même suñu milieu art bi du ci ñàkk mais yaay xam li nga bëgg xam lu la tax a jóg ak fi nga bëgg yegg yaakaar naa boobaa di nga xam sa bopp. ci milieu bi nga xam ne moom mooy bi nga nekk nii actuellement nii ban yëg-yëg nga am da nga sentir toujours continuer li nga xam ne moom mooy théâtre bi wala da nga xalaat ni benn instant da ngay stand by ndax nee nga presque boo xoolee ci côté mannequinat bi yaa ngi ci fin carrière donc est-ce que bii da nga fas yéene continuer ko wala da nga sentir ni comme ni nga nekkee ci fin carrière ci bii tam noonu nga nekkee ci fin carrière. maa ngi doog a tàmbale si milieu cinéma bi ku ma soxla ma liggéey parce que man dama jóg pour liggéey parce que man liggéey laa gëmuma toog peut-être milieu mannequinat dafa am âge. mais milieu théâtral amul âge su dee juumuma bu ma def moo tax amul dekk dafa ko ma fin de carrière maa ngi ci milieu cinéma parce que dafa nekk loo xam ne dama ko bëgg su ma koy joué dama sentir sama bopp parce que man du ma tricher ci en matière de jeu bëri naa kaf nag xam nga ci dara mais bu ñu nee action départ naa donc je me dis pas que ni maa ngi ci fin carrière mais maa ngi doog a tàmbali laay wax. mu am beneen film boo xamante ni da nga ko tàmbali muy bi nga xamante ni moom mooy Duman mu mel ni même personnage bi ñu la joxoon ci Madior ak Dior daf mel ni bu ko pur lañ la jox. je suis fière te dama koy jouer ak plaisir comme je dis rôle bu ñu ma jox la dama ko war a incarner parce que man du ma demee demi mesure te bu ma laajoon leneen lu gën a kawe dama koy def parce que yaakaar naa liggéey waroon ni dama def nii comme li may wax li may bañ mooy sama yaram du feeñ mais leneen loo ma def ko. mais ci sa biir wax da nga ne bi nga commencé tàmbali li nga xam ne moom mooy théâtre da nga ci njëkkoon a jouer rôle caga bi nga ci jouer woon mu amoon ay quelques polémiques ci sa diggante ak sa famille mais daf mel ni bii nii est-ce que gënul pur li nga xam moom mooy rôle caga bi. waaw je dis pas que gën na pire benn la rek parce que même rôle yi la mais c'est juste que sama famille dañ dem ba comprendre que ni liggéey la te damay yeete te ñoom ñi nekk man xam na ne kooku du mare donc loolu bu ko nit yi xamee yaakaar naa lu la def loolu nga ko def parce que da nga jóg comme tu dis porteuse de voix lañu dañuy yeete wax yu nekk ci biir kër wala ñuy dundaloo doomu aadama ñu bàyyi ko parce que li may joué dafa garaaw am jëkkër am far te farantoo bi sama xaritu doom la donc ça veut dire que lépp lu ñu mënti joué du ma ne amul de mais genn wàll bi am na parce que bu ñu koy def dañu bëgg ñi koy dund parce que da ngay gis nit ku ñi ngay joué nit ki di ci xool dund ko mu xam ne lii lañ koy def mais dañuy ñaan ngi yàlla bu ñu ko defee rek mooy pour mu ba ko parce que baaxul njaaloo baaxul boo dee ba nekk ak sa borom kër boo dee mënatuloo nga la bàyyi parce que li nga ciy gàddu moo gën a pire li ngay def looloo tax ñu juglu si rôle boobu pour jéem a bàyyiloo ñuy dund ñi am jëkkër am far rawatina ak xale yu ndaw. tey waxtaan bi am na solo waaye Marème mu am beneen affaire boo xam ne dama la ko bëggoon a laaj mu nekk loo xam ni doomu aadama yëpp dañ koy faral di wax ci yow mbaax gi nga baax fan nga ko jëlee. sa ñàkk ki ñaan. kooku man damaa baax xëy na yaa ko wax parce que man yéen a ma gën a baax àdduna amul solo comme je me dis lépp loo gis rek teraanga la te yaakaar naa ne bu nit ci wut alal ji wala tal nit yi boo amee nit yi ñàkkoo dara man loolu laa gëm donc ñëpp a baax. parce que man maa bëggul tricherie te man du ma ànd ak nit bii tricher donc moi je suis sincère en moi-même donc képp ku ma àndal te sama xarit yëpp ñoom la ñu mel ci dëgg la ñuy ànd bu jëree ñu rayante dañuy rayante mais dañuy waxante dëgg après ku ne dem bu ñu mënee ànd nag ñu ànd bu ñu mënta ànd ku ne parce que man ànduma kenn ak ay tricher donc peut-être xëy na mbaax boobu loolu te turu dund yaakaar naa du mbaax mais dëggu la nit booy ànd da ngay sincère ci moom li nga yéene sa bopp yéene ko boo ko defee jàmm ngeen di am. kan mooy sa xarit ci àdduna. man sama yaay. pourquoi nga porté sa choix jëm ci sa yaay. parce que sama yaay mooy sama xarit sama yaay su ma meree bëtam xonk na saa su xëyee bëri nañu nag macha allah sama famille mais dinañ yaay dina jur taamu te loolu su ma ko dee wax sama xol day sedd parce que sama yaay bëggu sama bët xonk donc moom dama koy ñaanal gudd fan ak wér ak wérle di ñaanal samay sœur gudd fan ak wér ak wérle sama sœur gu feebar te tëdd ma koy ñaanal mu wér ak jàmm ak salaam si barke sëñ Fallou di ñaanal ñëpp nag dina ñaanal yéen samay xarit. bàyyuma kenn ndax ku lim juum mais yéen ñëpp da ngeen a sore ci man te dëggu it xam nga boo nekkee fii di lim da nga ne lim diw parce que li ma am ci xarit du xaaj du jeex mais ñëpp ci dëgg laa ànd ak ñoom te ñoom bu ñu seetaan si émission bi. ñu ne hypocrisie dafa am ci biir milieu bi gëm nga ko wala gëmoo ko. am na
parce que nga gëm ni am na. dafa am parce que nit di nga ko yéene jàmm mu yéen la safaan parce que nit di nga toog ak moom mu lay ree nga foog ne bëgg na la te bëggu la bu la wanee ginnaaw mi ngi lay jam paaka bëri na fi nag mais ngala nañ ko bàyyi ndax milieu bu ñu nekk nii géej la rek ci yow laa ko tàmm di déggee ku ne day naan jox sa morom lu dul sa wërsëg doo ko lekk donc nañ ñeneen jàmm te xam ne li nga mën man mënuma ko li ma mën yow mënuloo ko milieu art na dafa yaatu ku nekk ak la mu mën nit ko la mu mën bàyyi ko ak moom ngalla boo déggee diw di laajte diw nga yor numéro téléphone am jox ko wàññi wala dara demuñu mais dañuy dégg fekkew moom mais damay dégg nañ bàyyi loolu te milieu bi ñoo ko bokk milieu bi ñoo ko bokk loo mënut a lekk sa morom mën na koo lekk ndax wërsëg yamul juróomi baaraam benn toolu wërsëg sa morom yaa ngi nii toog maa ngi nii toog ñu roowuñu lu ñu sol ñu roowul donc dara yamut bu ñu gëmee loolu te gëm suñu bopp ndax liggéey booy nekk gëm si sa bopp di nga ko jëriñoo soo gëmulee sa bopp nag toujours ñi mujj ñëw ñooy dem ci kanam yow nga ne ci ginnaaw parce que xol bu ñuulee doo avance da ngay dellu ginnaaw merci beaucoup. am leneen lu mu la bëggoon laaj Marème dañ gis ni macha allah tu es majeure. bien sûr et je le pense. sa yaay li mu ñu def lim lay kàr foo dem lan la. waaw dafa yaakaar ne xam nga mbir dafa terrible nag te yow xam nga ci dara yow sama yaay dafa may kar souvent mu ko téléphone ma leen su foo nekk ñibbisil maa ngi ñëw koo nekkal ma ne Ami Collé ñu sama yaay ñu laa dëkkee ak moom koo nekkal Ami Collé Ndeye Fili waaw Mame Diarra Émilie wuyul noonu moom fu ma ne war naa paas téléphone bi wax ko diw mais bàyyi loolu ngeen la wala suuli damaa bëgg jëkkër mu bëgg sëy. Marème si célibataire wala divorcé wala marié. célibataire bu mag laa maa ngi nii toog. ana kuy fëgg. léegi mu yegg si. yegg si na wala yegg see. léegi mu yegg si ñaanal ma rek. bëgg nga jëkkër nii nii est-ce que. bu ma ko moom suba ma sëy wala tey ma dem sëy lan laay defati lan laay prouvé ti. da ngay ba am jëkkër bàyyi art wala da ngay continuer sa art. ci àdduna tout dépend de mon mari. maanaam li la sa jëkkër wax loolu ngay day def. su bëggee ma continuer bu bëggee ma bàyyi te bu ma bàyyi art it du dama bàyyi rek toog dinaa bàyyi nekk ci leneen moo tax man tout dépend de lui. macha allah damay kontaan ci bu may wax ak ma dem si wor-wor yi ngay jànkonteel sa àdduna lan la. sant yàlla dama xamante ni luy jeex la te mbirum yàlla rek du sama mbir xëy na yàlla moo ko tudd rek lu waroon a am rek trajet booy jaar rek et ça passe. ci say wor-wor ban moo la ci gën a naqari. fàttaliku ma ko bëgguma sax di fàttaliku ma fàttaliku damay mer donc sant yàlla damay naan lépp rek suñu borom ak dama ko koy delloo di ko ñaan tamit lépp lu ma mos a teg lu naqari rek mu jàlleel ma ko. sakk jëf gi ne ci milieu bi. lan sakk jëf. luy sakk jëf. nit defal lu baax nga defay ko lu bon. bëri na fi lan la ñaanal ñu soppi ko ndax mënoo ci dara. nit a nekk ni mu mel rek. taatu neen yi xale yi jël. taatu neen ku def taatu neen foofu. internet baa ngi tojee ko ay taatu neen. waaw ni yàlla jàppale xëy na loolu la ñu bëgg. mais est-ce que tu ne penses pas que aussi góor yi am na ci benn part de responsabilité. du ma blâmer góor yi jigéen ñi lay blâmer parce que jigéen ñaa war a sàng say cër xam nga góor moom dippee lañ ko ñàkk jom ba pare ngeen baalal ma nag mais jigéen moom da nga war a sàmm say cër ndax lu jig góor jigut jigéen ñun dañoo jur te am na loo xamante ni góor yi moom lu leen neex def ñoom def yàlla mu leen du dara si ñoom mais ñun jigéen dañoo war a nëbb suñuy cër mooy li ma lay wax rek comme li nga may laaj sànq naal moo rôle ñuy génn sa yaram man la ñoom la concerné donc nit ku ne yaa war a fonk sa bopp que ça soit les hommes que ça soit les filles mais ñun man du may wax ñun jigéen ñi la nañ sàmm suñu bopp te xam ne dañuy jur te dañu am ay doom te internet bi lu fi xas ba dugg dootul génn lu mat a bàyyi xel la. lan mooy ses projets. man bëgg sëy. damay posé waat question boobu parce que question bi ni mu ko waxee bëgg sëy jëlal ma lii lan mooy ses projets. waa ñaan yàlla. bëgg sëy. baa coupé nga foofu. bëgg sëy bi dafa neex. bëgg sëy. bëgg sëy ndax ñaan jigéen ju nekk loolu ngeen ñaan yàlla may la borom kër ku la attan bu la yiir bu la teg place nga mën dimbal sa njaboot dimbal sa yaay parce que kat koo ñu dundee dafa dafa sedd guddi gu ne nga xëcc sa mbaaju bokkoo man damaa yéen ñoom Ndeye Fili chaque jour ma saago ko te dafa bon daf ñuy iñaane na yàlla may borom kër man ak yow. ayca kontaan ci dalal ko fii xanaa rek nga wax sa dernier mot vite fait ñu daal di tàggatoo ko ami téléspectateurs yi ñu seetaan. sama dernier mot maa ngi lay remercier ko ci oyofte bi ak yaakaar bi ak yéene bi nga am ba jël ma si sa première émission donc ma ne si jaajëfal di jaajëfal sama yaay di ko ñaanal gudd fan encore une fois may ko wér bàyyi ko ba si kanam ak kanam sama sœur bi yàlla may ko wér moom tam ba mu jóg damay remercier sama patron. muy Maya ma nekk tey muy Maya boutique. boutique ñoo ko moom. waa ñoo ko moom mën naa ñoo ko moom parce que jaar dafa nekk ku oyof jàppewu ma ku koy liggéeyal sœur la ma jàppee jaar dina toog ay fan du ñëw ci bitig bi
jaaro bi tukki dem ba yoon aéroport ni ma Marème maa ngi tukki boutique baa ngi noonu nit ku amul yow confiance du def loolu dama koy ñaanal moom gudd fan ak wér lépp lu ma soxla ci boutique bi nag ci man la dépendre émission bi may def yóbbu ko kon su mayee ba def ko kon moom a ko may donc dama koy ñaanal gudd fan ak wér yàlla bàyyi ko ak njabootam ak borom këram ci barke sëñ Fallou li mu mën ren mën ko déwén ndax kenn gënu ko lu mu am nit yee ko moom donc dama koy ñaanal gudd fan ak bu baax ah yàlla may ñëpp jàmm ñëpp am jàmm bu dee wax naa fi luy dépassé wala wax bu mu ñaaw maa ngi ciy jéggalu te xam ne du sama coobare xëy na wax la rek ta pour wax te nag ma laaj question ma tontu yaakaar naa ne bu ma waxee moo bu déplacé maa ngi ciy jéggalu bu baax waaw kon maa ngi lay remercier. ndeysaan yar bee bari nag xam nga làkkat la làkkat yi faaw mu feeñ ci yëf ñoom dañoo am yar am respect wu te ñun ñi nga xam ne ay law ba lañu lu ñu leex la ñuy wax ay ca nii lay demee rek seen bile émission ñu ànd ci ak Star Actu saa su nekk rek dañuy daal di fekk benn ndaanaan fa mu nekk jël ko ndànk merci beaucoup à aussi équipe technique bi nga xam ne ñoom laa àndal ay ca nii lay demee saa su nekk rek di leen jox dik daje ci seen beneen émission incha allah ci kàttan yàlla ak mbaaxam di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan di sàkku tey yéen it ngeen ñaanal ñu jàmm ndax ñun nag sàkku nañ ko ñu ñaanal sàkku nañ ko de ay waay kilifa diine yi kilifa aada yi bàyyiwuñu kenn di nuyu nag fi ma jokk di waa kër sëriñ Fallou Mbacke di nuyu Baye Galas Mbacke doomu sëñ Tàkku mu sëñ Fallou sama sëriñ boobu Mbacke Balla nuyu naa la bu baax a baax merci beaucoup à aussi équipe technique bi nga xam ne ñoom laa àndal ay ci ni lay demee saa su nekk rek di leen jox dik daje ci seen beneen émission incha allah ci kàttan yàlla ak mbaaxam di ñaanal ñëpp jàmm